salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax waaw te leen ni balaa ko baax te leen ni baal te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu ko defal. waaw xam naa tey dañuy ñëw ci wax ci li nga xam ne moom mooy ñeenti anaasir yi muy anaasirul arbaa muy ñeenti tabia yi, lu mel ne tabia naari yu ak lu mel ne tabia maa yu ak turaabi yu ak xawaa yu, muy tabia safara ak tabia ndox ak tabia suuf ak tabia li nga xam ne moom mooy ngelaw. nga xamante ne ci ñi nga xam ne ñoom ñoo xalaat ci wàllum astrologie ci loo xam dañ koo natt dañuy doomu aadama nit ku ci nekk rek dafa am ñeenti tabia yu mu bokk, maanaam ñeenti yoo xam ne dafa am doole ci moom, lu mel ne safara ak suuf ak ndox ak ngelaw. te loolu lépp sax suñu boroom def na ko ci doomu aadama, waaye nag dañ ne nit ki am na bu ëpp doole ci moom, boo xam ne moom mooy ëpp doole ci moom mooy gën a not, waaye ñeenti yépp rek day daw ci moom. buñ demee ci horoscope bu sinwaa sax dem na ba juróom, te yooyu yépp rek day def jeexit ci nit ki, ci doomu aadama bi. ñeenti yooyu nag bi nga xam ne moom moo ëpp doole ci boobu lañ koy considéré, kon nga xam ne dañ koy digal lu ëpp booba la muy soxla muy def loola. waaw bari na nag ci yoon yi mën a jaar ngir mën a xam lan mooy tabia nit ki. am na ci yoo xamante ni wéral nañ ko, waaye am na ci yoo xamante ni tamit maanaam wéraluñ ko. kon ci loolu lañ bëgg a dikk, ñuy sàkku ci yéen ngeen di abonné te ñuy partager vidéo yi. kon ci loolu lañuy dikk, kon dañuy njëkkee li nga xam ne moom mooy tabia naari yu. waaw li nga xam ne moom mooy tabia naari yu ci la ñuy njëkk a leeral. moom nag ci ñetti burju yi nii moom ci lañ bokk, lu mel ne bélier ñu koy wax alxamlu, ak lu mel ne asad muy lion, ak lu mel ne alxawsu muy sagittaire muy alxawsu. ñetti burju yooyu noonu yépp seeni tabia safara lañ yore. kon képp koo xam ne ci burju boobu nga bokk rek tabia safara nga yore. waaye nag am na ci ñoo xam ne nii xamuñ seeni burju, waaye xam nañ ne ñoom ci tabia bii lañ bokk. kon kooku li ñuy wax moom lay gën a dimbali, muy day doon loo xam amma rek maam day dajale képp koo xam ne rek tabia am safara la rek maam da koy tënk. kon dañuy njëkk a wax melokaan yi nga xam ne moom moo nekk ci moom. melokaan yooyu bokk na ci lim lay dimbalee yow sa jëmmi bopp. boo xamut léeg-léeg boo xalaatee xool sa yëg-yëg xool sa bopp, di nga mën a xam ne léeg-léeg di nga mën a xam ne yow fii nga bokk. saa boo dégloo di nga mën a xam ne man kon ci bii laa bokk, donte xaw ma sama biddiw waaye ci man bii laa bokk. ndax tabia yooyu soo ko xamee am na seeni couleur, am seeni jaar, am seeni sarax boo xam ne tënk na lépp. ndaxte jikko yooyu ñuy wax maanaam xëy na boo dee xool sax danga naan amul solo, comme naan la nii nga melek nii nga bindoog dangay gaaw a kii nangam, waaye am na solo ci ki koy dégg moom dina xam comportement ban la yore. comme niñ koy waxee nag loolu nag nekkul ne maanaam daa nekk loo xam mënta ñàkk force la ci nit ki. comme niñ koy waxee jamono bu ne rek maanaam mbir yépp rek maanaam suñ borom subhaanahu wa taala moom moo ko yore. amul dara lenn loo xam ne mën naa def jeexit ci doom ci nit ki lu dul ne loolu day fekk ne dogalu suñ borom subhaanahu wa taala jiitu ci. kon mbir yi nañ ci jiital yàlla suñ borom subhaanahu wa taala te xam ne moom moo yore lépp. ñàkk xam tamit dana am ñoo xam mën na leen a lor, waaye ñàkk xam gi dana am ñoo xam ne nii du leen wàññi dara, ndax yàlla mooy bind di wuutale doomu aadama yi. am na ñoo xam ne lii xamuñ ci dara te yàqalu leen dara, te amaana sax buñ ko xamee mën naa mujj doon coono ci ñoom. am na ñoo xam ne nii xamuñ ca dara, waaye buñ ko xamee mën naa doon xéewal ci ñoom. kon loolu tëralinu suñ boroom la. waaw maanaam mbir mu nekk mën nay soppi di soppi, waaye am na foofu bu fa eggee exception mën naa am, te loolu lépp nag ci coobare suñ boroom subhaanahu wa taala. kon nañ koy xamee noonu. kon buñ dikkee ci li nga xam ne moom mooy tabia naari yu ci ay melokaanam, moom jikkoom ni mu mel, bokk na ci ñoom seen melokaan ay nit lañ yoo xamante ni dañuy am sañ-sañ ci wax, maanaam ay sañ wax lañ. waaw dañuy am sañ-sañ ci wax. beneen bi ñu topp, yàlla da leen nattu tamit maanaam duñ mën a nëbb secret daal.
waaw léeg-léeg bu mbir nekkee ci ñoom dañ koy bëgg di wane di ko bëgg di fésal. dañoo nekk nit koo xamante ni tamit dañuy bëgg ak jiitu maanaam mbir yi dañ koy bëgg di diriger fu ñu toll. diriger leen tamit lu jafe-jafe la maanaam comme diriger leen nii surtout ci luñ bëggut mënu leen fexe ba yóbbu leen ci. ñaar tamit suñ borom da leen di dimbali fuñ nekk rek dañ leen di jiital dañ leen di jox pass ñuy def di dindi. benn bi ci topp tamit dañoo bañ critiquer maanaam bëgguñ di wax ak yow nga leen di critiquer waaw maanaam bëgguñ nga leen di critiquer te it bëgguñ kuy teggi seeni wax tamit maanaam buñ la waxee dara maanaam nga tegg ko. benn bi ci topp tamit kenn du leen forcer waaw saa boo leen neexalee nag mën ngaa am li nga bëgg waaye saa boo leen forcer rek la nga bëgg ci ñoom mënoo ko am. beneen bi ci topp tamit su fekkee ni dañoo am jafe-jafe ak yow maanaam day jafe ñu jóg ngir ba ci ñëw ba ci yow kat boo xam baalu la àq wala ki ndax léeg-léeg ak rëy mën na leen a xaw a dal ndax bari ci ñoom ñoo xamante ni liñ naan tawaadon maanaam da leen a jafe maanaam di woyoflu da leen a jafe. bëgguñ tamit ku leen di tuutal waaw bëgguñ ku leen di tuutal maanaam ki leen di yëkkati la ñuy gën a fonk ki leen di tuutal. waaye nag suñ borom da leen defal tamit xaw nañoo naqaree jëflanteel ci boo fekkee yow dangaa nekk nit koo xamante ni dangaa jubut waaw ndax dañuy doon ay nit yu dëggu te dañuy bëgg mbir yi di jaar ci yoon. bëgguñ tamit ku leen di fen maanaam luñ la bëgg ak luñ ànd ak yow saa boo leen waxee lu demewul noonu wala wax ju teggee ko rek mën nañ faa jaare weddi la ba faaw donte mën nañu continuer di maslaa ak yow waaye dootuñ gëmati say wax. wala benn nga amel leen dara ne leen suur sàngam naa la ko jox bis ba jot ñëw nga wax leen wax joo xam nañ ne lii nga leen wax du dëgg wala nga leen di dawloo masalan buñ la woowee doo leen wuyu dañ fay jaare ñoom moom dootuñ seqateeg yow bor dootuñ la lebalati dootuñ la wóoloote ci dara ak lu mën a doon nag. beneen bi ci topp ñoom fépp fuñ dem ñu suufeel leen mën nañ faa jaare dootuñu fa demati waaw fépp fuñ tegati seen tànk ñu suuf mel lu leen toroxal. benn bi ci topp ne boo leen toroxalee ñàkk nga leen. benn bi ci topp tamit léeg-léeg suñ nekkee relation di bëgganteeg nit léeg-léeg bokk na ci li tax seen diggante léeg du mën a yàgg dañoo xaw a naqari deret ba pare dañoo fiir waaw dañoo fiir lool. bu dee jigéen ñi nga xam ne dañ koo nekk ñoom ci tabian safara bi ñoom dañu doon nit ñu naqari deret ñeme histoire bëgg ab xuloo tamit loolu da leen dal. liñ naan as sabru tamit maanaam dañ ko xaw a tële maanaam liñ naan muñ comme nga tooñ leen wala nga ñëw bëgg a dal seen kaw ñu daal di ñu muñ bàyyi noonu loolu da leen jafe. ñoom saa boo leen attaqué rek ñoom it dañuy dellu daal lay attaquaat maanaam saa boo dalee seen kaw ñu dal seen kaw donte seen kilifaam nga sax boo ko bëggee humilier tamit maanaam buy jóg di la tontu wala bu lay tontu sax du ko tey waaw moo tax kenn mënu koo not waaw kenn mënu koo not xanaa jëm koo jaay doole waaye ngir not ko ci ay wax wala jëm koo not ci kilifteef moo xam danga koo ëpp alal moo xam danga koo ëpp daraja waaye ngir nga not ko mën naa jafe. loolu nag nekkul ne ci ñëpp la valable waaw nekkul ne ndax dañoo ëppante doole ñoom. buñ yoree alal tamit lu mu bari mën nañ koo joxe toog maanaam ay nit lañ yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala da leen defal dañuy laabir dañuy mën a joxe alal waaye nag seen alal léeg-léeg duñ ko jox ku leen faalewut waaw maanaam lu ci ëpp seen alal ki ñu ko sawar a jox mooy ki leen faale ki leen bàyyi xel kooku la ñuy gën a mën a jox seen alal. léeg-léeg tamit dañuy bëgg a def loo xam ne nit ñi dañ koy gis léeg-léeg da leen di dal waaw nit lañ yoo xam tamit suñ borom subhanahu wa taala da leen di may liñ naan xayba maanaam képp ku leen gis da leen di respecté fépp fuñ nekk tamit amaan dañ leen di yëkkati te dañ leen di teg ca kaw. moo tax saa buñ nekk ak seeni naataango te seen naataango moo xam cim jàng ñoo fa bokk yam wala tey jii lu mel ne nga gis ay nit yu baax yu toog fu julli jotee rek maa moom bu fa nekkee moom la ñuy jiital dañ koy jiital lu bari tamit bu dikkee rek moom lañ ciy jiital loolu suñ borom subhanahu wa taala moom moo ko defal waaw tabian sawara yi ñaare suñ borom da leen defal lu mel noonu. beneen bi ci topp tamit danañ toll ci jamono joom seen wërsëg mën naa bari wala di dikkee doole maanaam ba yéem leen waaye léeg-léeg tamit mën naa ñàkk gu tar waaye nag suñ borom subhanahu wa taala da leen di dimbali dañoo mën a muñ ak ñàkk waaye nag suñ yorut dana feeñ ci seen jëmm danañ taayal mën nañoo xaw a mer waaye nag mën na leen a bañ a jaral ñuy dugg ci yenn yi ndax muñ
suñ borom da leen koy defal. benn bi ci topp tamit yaramu tàng da leen di sonal. waaw bu ñu feebaree wala tey ji tawat leen waaj a jub si yaramu tàng mën nañoo amee yaramu tàng dañuy am ay bëgg-bëgg tamit am ay objectif am loo xam ne dañ koy bëgg ci seen dund. lépp lu ñu dugg tamit dañ ciy duggee doole. waaw waaye dañoo gaaw a yokkat nag. waaw dañuy ñëwee doole waaye léeg-léeg nag dañuy gaaw a yokkat ñoom loolu mooy seen jafe-jafe. saa bu ñu bëgg tamit dañuy xool la gën a rëy ñu daat koy bëgg. lépp lu ñu dem di ko xëccoo ñoom dañuy bëgg la gën a kawe. waaw benn bi ci topp tamit dañuy ñemee ay risque di dugg ci di ñeme risque lool ba pare nag ragal déception. waaw buñ àndee ak yow tamit bëgganteeg yow di ànd ak yow mën nañuy def lépp lu ne di la nemmeeku di la defal seen alal waaye bis buñ la xasee ba baax moom bàyyi nañ la dootuñ waxateeg yow dootuñ seqateeg yow daa bokk na ci li leen gën a man moom bàyyi gi nga xam ne moom mooy gën a tar ñu bala ko moom. masalan comme tey jii ngay bëgganteeg ñoom moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki la nga jënde leen ak kaneen maanaam masalan nga bàyyi leen di ànd ak kaneen wala ñu dem ba nemmee ko ne yow yaa ngi ànd ak kaneen maanaam fa la ñuy jaare bala ba faaw. moom tabian safara boobu suñ dikkee ci li nga xam ne moom mooy ay couleur am waaw lu mel ne couleur buñ naan al ahmar mooy couleur bu lawnul ahmar muy couleur bu xonq boo xam ne xonq bu foncé lay doon. ak lu mel ne asahabi mooy couleur boobu day mel ne xaalis bu xonq bi ni mu mel comme xaalis ni boo gisee xaalis bu xonq bi rek ni mu mel couleur boobu tamit seen couleur la. ak lu mel ne lawnul burtuqaal ak couleur boo xam couleur bu orange lay doon orange tamit seen couleur la. ak lu mel ne couleur bu rouge ba tey rouge jëmmi rouge loolu seen couleur la. waaw ñeent yi ma wax seeni couleur la. seen sarax bu fekkee dañuy saraxe ci xeetu meññeet mën nañ koo saraxe waaye nag bu fekkee dañuy saraxe meññet li gën ñu koy sarax ci mooy meññet yi nga xam dañuy tàng te weex lu mel ne kaani ak lu mel ne xeetu jinjeer yi nga xam ne daal day weex kaani gu xonq nag lay doon ak lu mel ne jinjeen koy jëfandikoo waaye tamit mën nañ koy saraxe ak lu mel ne ndawal waaye nag day ñor. waaw ndawal gu xonq gi waaye nag day ñor. waaw buñ ko dee saraxe day ñor waaye daal yii daal moom baax na mu koy jëfandikoo lekk yu weex yi moom baax na ci moom mu koy jëfandikoo waaye nag noonu la baaxee mu koy saraxe. xam nga ñu bari dañ naan léeg-léeg nitu sawara mënul saraxe meññet waaye mën naa saraxe meññet waaye day doon meññet yi nga xam day tàng te weex. waaw lu mel ne kaani gi lu mel ne jinjeer ku ne xam ne yooyu dafa ndax dafa am tàngoor yoo xam ne tàngoor yoo xam ne maanaam xeetu wexaay yoo xam dafa dañoo wuute yoo xam ne wexu tàngoor lay doon. waaw boo xam ne nii maanaam ci sens boo ko doon jëf na ngay gis ni ngay ñaqee wala ni muy defee jeexit ci yow yooyu mën nañ koy def di ko sarax. jinjeer mën na ko def joxe ko wala mën na koo jël noonu saraxe ko kaani tamit mën na koy saraxe noonu waaye kaani gu xonq lay doon. lu mel ne tamit mburu baax na tamit mu koy génnee di ko sarax lu mel ne mburu. waaw maanaam mboolem mi ñuy jëfandikoo te muy nekk ci te muy jaar ci lu tàng ñu soog koo mën a jëfandikoo lu mel ne lu ñu togg wala dara mën na koy génnee di ko sarax. beneen bi ci topp tamit ab saraxam baax na mu di ko jox maanaam ñi nga xam ne dañuy liggéey comme tey jii mu defar aw ñam ba mu àgg ndawal ceeb bu xonq togg ba mu àgg mu fekk ñoo xam dañuy liggéey lu mel ne xeetu maçon yi mu jox leen ko wala muy taxaw lu mel ne policier wala militaire xeetu yi nga xam daal dañuy liggéey ci kii tàngoor wi muy jël alalam di leen ko dimbalee moo xam xaalis la moo xam lu mën doon di leen ko defal loolu suñ borom subhanahu wa taala dana ko defal yokkute. waaye moom sarax moom buñ ko tënkee rek moom ci ni ko lislaam waxee génnee loo xamante ni daal jox loo xamante ni ña ngi koy jox da nga leen koy jox te yàlla tax te ñuy aajowoo ko te ñu yittewoo ko loolu moom moo gën a màgg lépp gën a kawe lépp. bu fekkee li nga xam ne moom mooy seen xeeru jaaro man nag lii may wax néew ma burju sàngam tabian laay wax tabian laa tënk lu mel ne yaaquutul ahmar bu xonq bi ak lu mel ne marjaan ak lu mel ne xaqiqa bi nga xamante ne day mel ne xaw a maro waaw comme mel ne jant bi noonu ni mu mel rek façon xaqiqa boobu ak lu mel ne Saturne tamit ak lu mel ne Saturne ñeenti xeer yooyu noonu maanaam mën na koy takk waaw ay xeeram la comme lu mel ne kii bi ngeen gis rek image bi ni ma dugal incha allah rab boo xoolee image bi rek noonu lay demee incha allah rabbi njëkkee ci li nga xam ne moom mooy saar kii aaya alquranam lu mel ne qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim moom bu ko neexee mën na koo bind bu fekkee da koy jëfandikoo saafara mën na koo bind 95 fois boole ko parfum buñ naan lu mel ne kabaaba
mën na koo booleeg moom wala ci parfum yi kii rek maanaam di ko jëfandikoo moom baax na lool surtout ci wàllum alal juy tisaaro waaye nag bu ko dee jëfandikoo nag bu ko jëfandikoo ba mu jeex day génnee saraxu mburu lu mel juróom ñeenti mburu benn bi ci topp tamit wala lu mel ne wëttiini ba naasi waaw wëttiini ba naasi mu bind ko wëttiini ba naasi mu bind ko juróom-ñaari yoon nag la koy bind waaw wëttiini ba naasi saar bu ci nekk mu bind ko 7 fois moom amul lu ko ëpp doole ci moom mu di ko jëfandikoo du ci def dara su ko neexee tamit mën na koy jàng aaya boobu su ko neexee mën na koy jàng ci lim boobu saar yi tamit su ko neexee mën na koy jàng njariñ li muy def ci kii moom lay def ci moom bu ko neexee mën na koy jëfandikoo incha allah danañ dikk ci boo xamante ne spécial ci loolu rek ci turu yàlla ak aaya rek lay leeral ci naka lañ koy jëfandikoo xam naa kon dañuy yamani foofu rek di sàkku ci yéen bu baax a baax ngeen di abonné te ñuy partager vidéo yi bu baax incha allah